pelantoon moom Elimani jëwriñ ji Madiambal Diagne daal ne damay dem pour jëli sama wàll ndax boo sàgganu dinaa mos kaso waaw maam Adama Gueye dina wuy ji sûreté urbaine Bougane Gueye Dany ne ca tonet dal ne fi mu nekk nii dictature képp la ñu nekk képp ku àndut ak nguur gi jàppal na di nga mos kaso li am ba des mooy fédération sénégalaise de football nee nañ dañoo fixeel na mu tuddati Pape Thiaw dañ koo fixeel ñaari objectif signal nañ ko contrat 1 an waaye nee nañ ko ci 1 an yi na nga ñu qualifier loo mondial na nga ñu jëlloo coupe d'Afrique bay am ca Maroc boo ko defee dañ continuer sa contrat boo ko deful nag nu waaye xam boote doomam mbaalo ya walaay ànd rek Lat Diop mi ñu fi doon wax ne daa fay 3 milliards de ay awakam wet dinañ ko ba mu set wecc ne Lat musta fay 3 milliards ba pare indi ay leeral nag ci mbiri Lat Diop yooya waaw kon aljuma ji ñu nekk ñu ngi ciy ñaan yàlla defal leen jàmm defal na ko